وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبو القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا نجلين دني بباح للين زيارة di jital ci neew wi cheikh babacar diallo di borom keur wi borom keur gi ak al akh jabrail ak mbollem ñi leen di jappalé ci liggéeyu keur gi di ci tek mbollem asatiza bi yalla ak nga nek ci barab bi di ci tek kilifa yépp ak képp ku sa numéro nek ci barab bi seen ndongo lu xébu lol fasiyena andata ak yeen ci seen téré wi nga xamné mom lañuy wax ci khosna li cheikh sayyidou sadiq rahimahullah ci ñentelu dars bi nga xamne moy wax ci walu an najasa mbokk yi an najasa moy sobe buñ ko don ta'rif nak borom tere bi neena hiya al qadaratu allati yajibu 'ala al muslim an yatanazzaha anha wa yaghsila ma asabahu minha moy ay xéetu salté ay xéetu tilim tilim yo xamne dina faral di dal doom adama bi waye nak warna ci julit bi mu seppé ko ci raxasu ci simé ko ci bam set wicc sa yu ko dalé tayen nak lepp lu ko ci laal mo raxas ko ngir ndigalu borom bi subhanahu wa ta'ala ndax yalla mo wax ni wasiyabaka fatakhir mo waxani inna allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatakhirin yalla mo wax yenen tibi delabal sa yire muy ndigal lo xamne daj na mbollem ci teŋku ci ñangale yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yalla yi bëgg na way tuub yi nga xamne tuub day waral nit ki set sel way yalla bëgg na it ni labal seeni yaram di labal seeni jëm kon liñ ci déggé rek moy mbir la mo xamne farata la bu bawo ci yalla ni ci déggaat ni civilisation Islam moko ñëk jàngalé fuf Yalla moko ñëk digël doomu adama bi mune yenente muy wax ci ben hadith at-tuhur shatrul iman walaha mabahithun nazkuruha fi ma yali yenente batay muy wax ni yenente muy wax ni set ci ngëm la bok wala ci genn walu ngëm yi wala xaj la ci ngëm yi lele amna benen asar sa buñuy wax an-nazafatu min al-iman wal wasakh min ash-shaytan donte ni taxo ko deugar non yep way ala kulli hal limuy jangale rek moy julit bi dafa wara takko set sa suné legi nak amna ay dirasat ay mabahisi bare bare yo xamne def nako tuddu ci kanam mune anwa an-najasat nak dafa bari lol motax tay gën la ci jangal al-maytatu ak maytatu samak wal jarat ak maytatun ma la dama lahu sa'ilan ak azmul maytati wa qarnuha wa zufruha wa sa'ruha wa rishuha wa jilduha dina la jangal tamit ad dam dina la jangal lahmul khinzir bu ci nek mu wax la la ci sobe ak la ci dut sobe anwa'un najasat nak boko don xaj mën nga ne an najasat imma an takuna hissiyan misl al bawl wa dam wa imma an takuna hukmiyan kal janaba mën na don lo xamne lu jambi di yegg la ci jamono yi ngi koy dal lu melni saw lu melni soxna yi di faral di gis foot ak yi mel non wala mu nek hukmiyan lu melni janaba ak yi mel non mom la bëgg jangal mu tambale ci almaytatu almaytat nak boko don ta'rif wa hiya ma mata hatfa anfihi ay min ghayri tazkiyatin moy lepp lo xamne deena te ken selaluko manam rendi wuñ ko ay min ghayri zabhi shar'iyyin ndax buñ ne zakiyasat ay zabhuha gis nga islam diine ju am solo la lele nga deg ñen ñi nga xamne dañuy faral di def ay
buhus ci benen fan wo xamne dañuy jital leneen lu dul diine dañuy jital leneen lu dul waxu yalla nan la pourtant de li de te ken rendi wuko dafa melni mo de deewu nak rel dafa melni mo gëna sel ke lu dooma adama bi rendi ndax le yalla ko ray lolu nak njumte la bëgg tadlis bëgg leentel motax ñen ñi surtout ñen ñi ñi wowe ay scientifique ci yenen fan dañ koy faral di wax waye njumte la lu tamu doon njumte moy yalla mi nga xamne la de bañ tuddé ko medd moko ray waye la nit ki tey pa ka day rendi moko ray té bal sax lam té li mo ci joxe ndigal manam lam jox nit ki ter ko rendi ko rawati ni julit bi ni préciser lolu moy li nga xamné dé na ci déw tazkiyah té lolo gën té mo gëna sel motax bo noyé bop rek ñu yobalé la ci seen wax yoy muna al maytatu nak wayalhaqu biha ma quti min al hayy li hadith abi waqid al laysi qala dess na ci gal yi li nga xamne dañ ko doge ca lay dundu lolou boko bëgge xam moy da ngay jang hadith bi nga xamne mom la yenen ci bi sallallahu alayhi wa sallam wax ta abi waqid al laysi diko netali mune ma quti min al bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyitatun abi waqid al-laythi mo ñu netali na yantibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxna ni lepp lo xamne dogess nako ci bayima fekk bayima baangi dundu lolu nga dox waxul bayima bi da way lolu nga dox nga yekni ab medela wa hiya hayyatun fa huwa mitatun hadithi abu dawud moko solo ak tirmizi tirmizi neena hadith bi hadith hasan la li nak nekul bi doon istisna wal amala la hadha inda ahli ilm wa istisna min zalik amna ñeneen ño xamne gisewuñ ko ni hadith yi bo deme ci bulughul maram ibn al hafiz ibn hajar al asqalani mun ko fay leral ak ñen ñi nga xamne dañuy faal wax ni hadith ba hadith da'if la mun ko fay leral ngir sanad bi ki nga xamne mom lañ wax abdurrahman ibn zaid ibn aslam la cey nek te neena wa huwa munkirul hadith wa qad sarraha abu zur'a wal hakim bi waqfihi ñam waqfu nañ hadith bi legi nak liñ la bëgg misal ci hadith bi moy masalan mo xam nak la mo xam gilem la nga dem ci pod bi wala ci ben janit ci yaram bi nga am lo ci dag lolu nga ci dagge ba noppi bayiko donte ni dundu donte ni deewut mom li nga xamne ci mom nga dagge ab dogitu yap bobu nga bayiko mu dem lolu nga dag bo deme marine ko lek nga meddi bo deme nga togg ko safar noko munte def mbok sey reew yi ñu bayi sal bu baax xamne lolu ngay lek meddi la mom kay rendi rek bu ko defé fess jël ndawal li jëfëndiko waye fekk luy dundu dag ci ab dogit doko meuna jeufandiko lolou shariatul islam ya dakoy tere mu ñewat di leral ci benen xetu medd bo xamne mom neena lu lat la luñ meuna jeufandiko la luñ meuna lek la muy maytatu samak wal jarat fa innaha tahiratun li hadith ibn umar radiyallahu anhuma li nga xamne mom lañuy wax jeen wala lu tukulore nan tenke manam muy ay ngere rek yi demé non suma jëmut ci olof bi mom meddem dagan na lek ngir hadith ibn abdullah ibn umar radiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam uhilla lana maytatani wa damani amma al maytatani fal hut wal jarad wa amma al damani fal kabid wa tuhal rawahu ahmad wa safi wa ibn majah wal bayhaqi wa darul qutni mune yentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo wax ni daganal nañ ñu ñaari medd muy ñaari ñu tuddu sank muy as-samak wal jarad ak ñaari dret lim ci jublu moy al kabid wa tukhal muy res mom la tuglori wax xeñere ak tukhal ñu nan ko jofé muy gaddam suma jumul yakarna ci olof kuy faral di fess baye may ding ci baye xel donte ni nak at tukhal bi amna ño xamne duñ ko lek waye nak ñak ko lek neku shariatul islamiyya mo la ko téré waye amana yow ya ko bëggu ta lek ndax nañ baye xel li nit ki di aramal bopam ak li nga xamne suñu borom mo koy aramal lele nga deg sañ ñi naan bu ko lek ak di indi ay lay ak yi mel non waya la kulli hal dal hadith bi mom neena lu dagana lek la hadith bi ki ñi wax ahmad ak shafi ak ibn majah ak bayhaqi ak darul qutni ñepp solo nañ hadith bi riwaya nañ ko wal hadith bi nak da'if indal ba'd la
amna ñina hadith bi hadith da'if la lakinna imam ahmad sahaha waqfahu kama qalahu abu zur'a wa abu hatim imam ahmad nak wëral na waqf hadith bi comme niko abu zur'a ak abu hatim defé comme niñ ko waxé ndax wa mislu hadha lahu hukm ar-raf'i manam muhaddisuna yi dinañ bëgg comprendre liñu expliquer fi ndax hadith bi donte ni hadith da'if la waye dinañ ko jox atep raf'u dinañ ko raf'u ba ci yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñina lan mo tax ñukoy raf'u li anna qawla as-sahabi uhilla lana kaza wa hurrima alayna kaza mislu qawlihi umirna wa nuhina lolu mo tax ñukoy raf'u ndax ma kana ya'muru ahadan illa an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andolu neul ci mbindi mi way ñun ñoko ci yok ak suñu commentaire la bala ñi di xol page bi bañ ko gis yaakar na luñu indi wul ci page la ñeul tax la motax ñukoy raf umu le ndax sahaba bu waxe daganal nañ ñu wala aramal nañ ñu wala digal nañ ñu wala téré nañ ñu manes nako rafu ci yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax mom mo nekkon ki nga xamne mom rek mo leen di digal mom rek mo leen di téré mom yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam don motax kon dinañ mëna jëfëndiko hadith bi da ci am lo xamne nak ci ay ahadith lu melni ay ahadith ahad wala lu melni ci ay hadith da'if donte ni amuñu dayo hadith mutawatir wala hadith sahih waye dinañ ko jëfëndiko ci walu fiqh lolu ñuy gëstu ci walu xam xam fiqh ak rawati me ñuy jang mustalahul hadith ñu dinañ ko xam mune lan motax ñu raf ku ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mune xolal وقد تقدم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في البحر هو الطهور ماءه الهل ميتته غيسنا لوتاخ ني داغانا لا ليك ليغا خامني موي مد بو генي سي گيج رواتينا جن من الله ينتبي صلى الله عليه وسلم كرب باني جانغ سي والو طهارة سي والو نوخ يي اندي وون ناني حديث بي موتاخ مو ني جيتال ناني حديث بي سي والو گيج يا ينتيم نين ندوخام لو لاب لا لو نيت كي مونا لاب لولا واي ميت ديميت لو داغان لا موتاخ كون جين بي مانيس نكو جين بو داغان كوكو فك سي اف تفس مون غاكو جيل ييبو سا كير جيفانديكو مو نيو سي ليغا خامني موي مايتاتو مالا دم له سائلا كالنمل والنهل ونهرها فانها طاهره mune medd li nga xamne amut deret jo xamne da fay yoy lo xamne deretam taxuko beuri lu melni ay yo ay xorondom ay yambak ay melantan ay matak li nga xamne amut deret ju bare bare jo xamne manes nako gis muy yol di soteku yi yeb lu lab la iza waqat fi shay'in wa matat fihi la tunajjisuhu bu tabbe ci dara wala mu de ci dara du ko taxa sobe qala ibn al munzir la a'lamu khilafan fi taharati ma zikra illa ma ruwiya an as-safi li nak ibn al munzir ne xamuñ ci ben khilafa ndax lu lab la ñak labam xamuñ ci ben wute lo xamne riwaya la bo xamne jele nañ ko ci imam safi wal mashhur min mazhabihi annahu najisun lu gene si wute gene leung ci mazhabam ñom mom daño ne li sobe la yi ñi lim fi muy an naml ak an nahl buñu dewe ci dara wala ñu tabbi ci dara waye nak wa yufa anhu iza waqa fil ma'i ma lam yughayyirhu des na jegele ci yi ñi lim fi bu tabbe ci ndox fek soppi wu ndox mi nak manam soppi wu melawi wala tiafka bi wala xet bi su boba mo xam ay yoy yu bari la mo xam ay melantani bari la bu ñuy tabbi won ci ndox mo xam ay xorondom yu bari la te soti wuñu dara ay ndox mi lolu def nako jéggal sapil sandi te jëfëndiko mu ñew ci azmul maytati wa qarnaha wa zufruha wa sa'ruha wa rishuha wa jilduha wa kullu ma huwa min jinsi zalika tahirun yi ñi lim fi yépp mo xam yaxuk lu meddi wala bejjenam wala weham wala kawaram wala dunkom wala deram donte ni medd la li ñu mëna jëfëndiko la li annal asla fi hadhihi kulliha at-tahara wala dalil ala an-najasa ndax li yépp aslu ba lu wër la ndax
yi da ci am yo xamne lañ téré lek lañ téré ca ñom moy seeni yap waye téré wuñ jëfëndiko seeni yahak yi mel non motax yi yépp seeni aflu luñ mëna jëfëndiko la wala seeni yap bu dé medna xana julit bi lor comme niko ayd waxé té amuñu li tektal né li sabé la qala az-zuhri ya sene ko sabé dinako léral qala az-zuhri fi izamil nawta nahwa al-fil wa ghayriha lu melni nak az-zuhri moy wax li neena lu melni yakub lu meddi meddit ñay ak imel nonu ñay ak mbam ak imel nonu ak ay til ak yoy buñu déwé ba nopi seeni yah ndé ba fu nax ba yah yi nek fa lolu la ba'sa bi ci jëfëndiko yah yi ndax amna asar bu ci indi mun adraktu nasan min salafil ulama yamtasituna biha wa yadhhinuna fiha la yarawna bihi ba'san neena ñi nga xamne ñom lañuy wowe ay salaf rawati na seeni borom xam xam neena fekke na ci ñu bare bare bari don jël yakub ñay diko transformer diko modifier diko former ba def ko comme genre peñe diko peñewo di ci dampo di ci def manam di ci foretewo li nga xamne mom lañuy wax massage diko diwe seeni ram ak yi mel non nga xamne yah yi lañuy gël transformer manam liggéeyat ko liggéey bu mucc ayib welif ka yakub bi ak yi mel non té néna gisuñ ci won safan gisuñ won ni li lu luñ war sa mëna jëfëndiko la rawahul buhari wa an ibn abbas radiyallahu anhuma qala tusaddiq ala mawlatin li maymuna bi shatil balleg mu ngi leral ci nga xamne mom lañ tuddu muy azmul maytati wa qarnaha wa zufruha wa sha'ruha wa rishuha wa jilduha yi la nek di leral mune sarah nañ ci nga xamne lañu nekkon ci ronu sayyidatuna maymuna yi def len muy ay jébé rek yi mel non amna kuñ ci musana sarax ak gatt bi daadi genn daadi dé ba gatt bi déwé fa marra biha rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fa qala hal la akhadhtum ihabaha fa dabaghtumuhu fantafa'tum bih fa qalu innaha maytatun fa qala innama hurrima akluha ba yantu bu rombe ñi dir gatt wi diko sandi mune a ndax do len ko jël way jël der wi wulliko bam set ngeen jeriñoko ñu ne ko li kat dafa medd mu ne len innama hurrima akluha lañ aramal ci lu medd dal moy lek yapu wi waye nak yeneen yi nga xamne duñu mëna jëfëndiko la duñu mëna défar la jëfëndiko ko mo xam der wi la mo xam wéy yi la mo xam yah yi la lepp lo xamne mën nañ ko transformer jëfëndiko ko suñu aadat mën nañ ko jël hadith bi rawahu al-jamaa illa ibn majah qala fihi an maymuna wa laysa fil buhari wa lan nasa'i dhikrul dibah mbolo mu bare bare soro nañ ko ci ulama ul muhaddisun jele hadith bi ci ay sanad yi wër ba mu ag ci maymuna budé nak alfaz yi nga xamné mo ñew ci bukhari ak nasa'i ñom tudduñu ci ad-diba mo am baat bi nga xamné mom lañ wax ad-diba tudduñ ko ci jele nañ ci ibn abbas radiyallahu anhu annahu qara hadhihi al-aya qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijs ibn abbas mo jang ayi ba nopi bam ko jange ba ila akhir al-aya wa qala inna ma hurrima ma yu'kalu minha wa huwa al-lahmu nene li yalla tuddi fi nga xamne aramal nañu lek ko moy yap wi fa amal jild والقد والسن والعظم والسعر والسوف فهو حلال يملم في موي دروي ما هم قد لا قد بوكو خموت موي اناء من جلد ليلا دنجكو لون فارال دي ديف جيل در ووليكو ديفار كو بام سيت سول كو ديف كو كوم فورم بوتيل سول كو سي بوتيل دي سي ديف نوخ خمغا لول لي ني ديفانديكو لا اك يينن اك يينن امنا بنن بات بو خامني قد لا لول ناك لي موي فري موي درو بايما بوي دورو جود ناموي مل بوكو تاك قد بي يي ييب اك ليغا خامني موي يخ ييك karaw yi ak len bi yi yep lu dagana jefandiko la mom la ibn abbas wax waye nak lek sen yap dal moy li nga xamne mom mo haram rawahu ibn al-munzir wa ibn abi hatim wa kadhalika li ibn al-munzir ñoko rawi ak ibn abi hatim nena wa kadhalika infahatu al-maytati wa labanuha tahirun li anna sahaba lamma fatahu bilad iraq akalu min jibn al-majus wa huwa yu'malu bil infaha na len li nga xamne mom lañuy wax sawu lu meddek ak infi nga xamne ben matière la bo xamne day genné ci gatt wi nga xamne day faral di nampal ben genre liquide la baat bi nak dama ko xamul ci olof way dañ koy wax kandir ci plat neena li yépp sahaba yi daan nañ ko jëfëndiko ndax
kërok bañ ubbé dëkk bi nga xamné moy Iraq nga xamné amona ay majus daan nañu lek ci mbiriñ don ci mbir yoy nga xamné ñu ci don transformer di ci défar ay formage ak yi mel non daan nañ ko lek ndax néna ma anna zaba'ihim tu'tabar kal mayta donte ni nak musrik wala al majus fi bu rendé mom rendé bi buñ ko i'tibarul mayta lañ koy jox waye nak li nga xamne moy sawme gi mel nonu manam yap bi lañ dul jëfëndiko waye yeneen yi ñep derbeek yoy yeb buñ ko wulé luñu mëna jëfëndiko loolu la bëgga jàngal fi motam ne waqad sabata an salman al farisi radiyallahu anhu annahu su'ila an say'in min al jibn was samni wal fira fa qala al halal ma ahallahu allah fi kitabihi wal haram ma harramahu allah fi kitabihi la joon nañ ki nga xamne moy salman al farisi ci yi nga xamne mom la majusi di defar ak li xétok mom ay grès ak yi mel non yépp formage yi ak ñu dañ transformer ak al fira fira moy juludu ba'da al hayawanat moy jam'u julud nga xamné ay deru til ay deru bey ay deru ndial yi bare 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 yo xamné wulli nañ ko ñi laj ko ndax li nit ki mën nako jëfëndiko Salman al-Farisi lum ci tontu moy lu dagan dal moy li yalla daganal ci terem bi li aram moy li yalla aramal ci terem bi wama sakata anhu fa huwa mimma afa anhu neena lepp lo xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala nopi na ci dafa bokku ci yi nga xamne dafa jéggalé lepp lo xamne suñu borom nopi na ci lolu dafa bokku ci yim jéggalé motax yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam waxon na bayi len suma waxe mbir dagan na suma waxate ba nopi ngeen di beuril ay laaji ci top ndax dina waral ñu daganal len faratal ci yeen loolu xamne do len ko artan wala ñu aramal ci yeen lo xamne di ngeen sonu lool ci pour bayi ko motax julit du beuri laaj ci li nga xamne kitaballah sunnatu rasul ñew na ci ba nopi lool rek la bëgga jangal neena wa min al ma'lum anna su'al kana an ibn al majus hina ma kana salman na'ib umar ibn al khattab ala al mada'in neena li sax te wer moy laaj bi nga xamne laajon nañ ko Salmanul Farisi dafa jëmon ci li nga xamne mom moy formage yi nga xamne al majusi yunay don nañ ko defar ci jamono yi nga xamne mom mo nekkon parlementaire gouvernement Sayyidna Umar radiyallahu ta'ala anhu xamne mo nekkon Naibu Umar ci dekk yi nga xamne ño nekké won ci Iraq neena laaj bi jamono yoyu lañ ko laajon ki nga xamne moy Salmanul Farisi radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu neena adam mu ñew ci leral lu jëm ci walu dret mu ne sawaan kana daman masfuhan ay masbuban kadamil ladhi yajri min al masbuh aw dam haydin mu ne mo xam dret bi nga xamne mom la yalla tuddi ci al qur'an muy damul masfuh wala muy dam dret yo xamne day faral di soteeku bu ñu rendé gatt ba nopi wala dret bi nga xamne day faral di nekk ci barab ñi rendé gatt yi moy wala dread bi nga xamne day faral di daw di manam bo rendé ba gatt ba nopi dread bi nga xamne moy genn di yom wala deretu mbeureut mune yi la ñew bëgg la léralal lu ci luy seen atté ci shariatul islamiyya illa annahu yu'fa anil yasir minhu deretu mbeureut nak la neew ci mom manam ay tokku deret ak yi tuuti loolu dess na ko jéggalé فعن ابن جريح في قوله تعالى أو دما مسفوحا قال المسفوح الذي يحرق ولا بأس بما كان في العروق منها أخرجه ابن المنذر مولاي تعرف اللي دما مسفوح موي درج بيغا خامني دينا سوتيكو تي بني رندي غات با نوبي موي درج بوبو دي فرال دي ген غا خامني امنا نيوكاي جيل سا ديكو جيفانديكو سي يينن مبير وايي ناك بو تاكي سيري دانكو ورا رخص كي كو بام سات waye nak deret bi nga xamne mom moy nek ci yah yi nga xamne xewelo nañ ko paré mo xam ndawal la comme tebeski ak yimel non nga xamne buñ fessé xar yi ba nopi bay lak dina am deret wala yap bo xamne wala yah bo xamne sax lek na yap bi ba mu dess touti nga xamne deret nga deret bi di ci xawa sit yoy yep la ba'sa bi dess nako jéggalé أخرجه ابن المنذر وعن أبي مجلس في الدم يكون في مذبح الصاد أو الدم يكون في أعلى القدر قال لا بأس إنما نهى عن دم المسفوح لاج نانكيغا خامني موم لاي واخ أبي مجلس خامني امنا تاريخ بو ياتو ياتو سي تيري بي امنا اي اقوال يي بري بري سي اي روايات يي بري بري سي تيري بي نينا لاج نانكو سي ليغا خامني موم لاي واخ dere li nga xamne mom lañuy mom moy kiwe ci gatti buñu rendé gatti ba nopi wala dere bi nga xamne moy nek buñuy togg masalan
dereb bi tak ci ndab li budé comme xam nga bo fessé gatt ba nopi ding ko raxas bam set lélé nak dina dess ay tok tok dereb yi nek ci yap bi légui nak bokoy togg mu tak ci marmé bi ngay toggé ak yimel non wala nga koy gis néna yoy yépp tamit la ba'sa bi innama naha an damil masfuh liñ téré dal moy dereb bu béré béré bari bi nga xamné mu ngi sotéku ci kërok bañu rendé gatt bi dereb bobu di génn akhrajahu abdu ibn humayd wa abu shaykh munawan aisha radiyallahu anha qalat kunna na'kulu al-lahm wad-dam khututun ala al-qidar dan nañ lek yap fek nga gis dereb bi di nacc comme buñ comme li ma don expliquer sank muy nek ci plate be di fenc ci yap bi nga xamne lak du ko taxa ñor non yep legi ñak bi muy ñak ñor rawati na nari ni ñu faral di lakke da ngay gis dereb bi di fenc ci yap yu mel non waye lolu yak ko ba ci barab bi nga xamne mom nga togge sax mo xam dang ko saf ci plate mo xam ci cin la mo xam ci marmat la da ngay gis mu tak ci waye lolou yeb la ba asabi wa qala al hasan ma zal al muslimun yusalluna fi jirahatihim budé nak ci dara su doom adama bi ki nga xamne mom lañuy wax al hasan neena julit ñi musuñu deñ di julli te fekk ñi ngi andak ay jam jam rawati na lu melni jamono xara yeek yi mel non daan nañ ci jam nit ba deret bi di nacc wala muy xawa melni li tokal ay deret waye daan nako julle li zakarahu al-Bukhari wa qad sahhawirna anna Umar radiyallahu anhu salla wa jurhuhu yas'ab daman ay yajri yas'ab ay yajri neena werna lo xamne gis nañ ko ci Umar radiyallahu anhu mu daan julli amon ab ci jam jamam te jam jam be ngi amna ñu wax ni jamono yi nga xamne jam nañ ko la ci ba muy jité jullit ni neena sayyidna umar radiyallahu anhu dan na julli deretam di sit manam di tok ndank ndank kon li yep day tektale ni shariatul islam bañul nit ki am gom ba gom bi di sit deret bañul mu julle ko qalahu al hafiz fil fath nga xamne bo deme ci fathul bari bo imam al hafiz ibn hajar al asqalani ki sharh sahih al bukhari ding fa fek li nga xamne mom la borom tere bi indi fi wa kana abu hurayra radiyallahu anhu la yara ba'san bil qasr wal qasratayn fi salat ki nga xamne moy abu hurayra mom nit ki bu amé gom bi di tok mo xam ben tok la wala ñaari tok la ci jullem bi ci won el la nit ki mën nako julle wa amma damul baraghis wa ma yattarif min ad-damamil fa innahu yu'fa anhu li hadhihi al athar budé nak li nga xamné mo jëm ci walum téñ ak yok matak yépp ak tisuk dérèt ngay julli dérèt touti dérèt tis la yépp luñuy jéggalé la ngir asar yi nga xamné mom mo ci ñew wayé nak wa sayla abu mijlas an qayh yusibu al badan was sawb laaj nañ ki nga xamné mom lañuy wax abu mijlas ci li nga xamné mom lañuy wax dëtt bo xamné dafa dal ci yaram nit ki wala ci yérem mune li tamit laysa bi shay'in fa qala laysa bi shay'in darane wu ci wa inna ma zakara Allah ad-damma wa lam yadhkur al-qayha li yalla wax dal moy deret moy ad-damul masfuh waye tuddu fa deut waye nak wa qala ibn taymi wajib ghasl as-sawb min al-midd wal-qayh was-sadid qala wa lam yakun dalilun wa lam yaqum dalilun ala najasatihi ki nga xamne moy ibn taymi mom neena li nga xamne mom lañuy wax deut bu dalé ci yere wala deret bobu nga xamne day xam moy yoon jax lako ala fi di wax day faral di jaxaso deut bi nga xamne day faral di jaxaso ak deret nga xamne boko xole day faral di nek ci gomi boko bosse bu genné rawati na gombu neewi lu xawa yag bu genné melo bi day melni lu am deret melni lu amale deut neena yi yeb ibnu taymiyya mom lim ci wax moy bu dalé ci yere nit ki daf ko wara raxas donte ni waxul ni sabe la fofu la intaha fofu la mbir mi nga xamne mom la doon wax ci walu deret yi fala jeexé way wal awla an yattaqih al insan bi qadri al imkan lu gene yey nak moy nit ki mu moytu ko ak ci barab bu mu meuna don dal moytu ko mo gen sabe la du sabe amna wute ak amul wute nit ki mu defo ra gen ci wute rawati na julit bi kon nak li war moy nit ki mu moytu ko bu baakha baakha ba mun lahmul hinzir qala allah ta'ala qul la ajri fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman aw masfuhan aw lahma hinzirin fa innahu rijfun li mom li nga xamne moy yap mbanku mom sobe la daganu ta lek daganu sa julit bi diko jël rawati na muy tak ci ram ak yemel non ndax yalla mo ne sobe la nagn kon moytu ko rek mo ci war ar rijis an najas buñ la ne rijisun rek moy najisun
ay fa inna zalika kulluhu khabithun mom yi mu fi jotalim yeb ay sabe lañ tafu at tibba salima amna nak ñeneen ñi nga xamne dinañ jëfëndiko li nga xamne moy deretu mbam xofu diko fajo waye daganu ci jullit bi legi nak li nga xamne fa dami rajul ila anwa'i salasa yi ñi film yeb amna ñu koy faral di jëfëndiko diko faje ay nit amna ay secret yu bari bari yo xamne gaay découvrir nañ ko ci mbam xofu waye jullit mom lu war ci mom moy mu moytu ko ndax suñu borom mo ne reuf wayajuz al-kharz bi sa'r al-hinzir fi azhar qawl al-ulama amna nak ci ñenn ci borom xam xam ñi ne karaw mbam xofu ndax mbam xofu amna ci yo xamne nak amuñu karaw yaakar na ngi gestu ci walu mbam xofu xam nañ ci dara amna ñi wax ni dagal na ni boyale karawam masalan ngay tal dara mu tewa tak bu de am nga karaw mbam xofu wala nga fekk ko fenn mën nga ko bolek li ngay boyal bam tak lool nak ñenn ci borom xam xam yi rek ñoko wax kon xamna ni yamale la fofu dars bi inshallah ba dars bi li ñew ñi leral ci li nga xamne mo jëm ci walu qaul adami wa bawluhu wa raji'uhu ak al wariyu al maziyu ak al maniyu ak bawlun wa rawsun ma la yu'kalu lahmuhu li ci jup ngeen xamne ci yalla la li ci deng ngeen xamne ci ki doon def dars bi la in urid ila islam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa assalamu alaykum wa rahmatullah